Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. maa nekk nii di jigu ko daanu di jugu ko daanu nii Kara au moins doon na ànd ak man voyage yi bàyyi liggéeyam donc dem naa jënd ñaari billet waaye la ma daan jënd samay marchandise la Kara mosuma yëkkati 2 millions may ko bu fekkee mos naa yëkkati Kara 2 millions may ko yal na ma safara jël addiya Kara bu weesoo anniversaire ma changé téléphone cadeau te loolu ñëpp a koy defal seen jëkkër bu loolu ñëpp a koy defal seen jëkkër Kara lu mu métti métti sax moom lii dal ma tey sax doon na ma ko bañal lii dal ma tey Kara chaque jour dafa ko daan def sama nopp naan ma moytul li ngay liggéeyee di nga daanu moytul chaque jour ma koy dëkkal sama nopp faalew ma ko ma naan dafa bëri wax dafa bon dafa nangam waaye anamu tey est-ce que gisuma ko pourtant bi mu demee dafa gën a métti dañoo waxoon ne Kara moo may daaneel Kara daa dem mu gën a métti ndax au moins doon na ma couvrir dañ ma waxoon ne Kara moo may daaneel et Kara bi mu demee affaire yi dafa gën a tar ndax di mu doon gis di ma ko bañal di ma ko dawal tey dafa ñëw dañ waxtaan wax. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.